jëf mbokk internet du SENactu 44.com ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax ci bàyyi xel ngeen di bàyyi xel comme ni nga daan defee tey nag ñu ngi fii di Touba Ngélémou ci kër sëñ Thierno Diaw ñu koy wax sëñ Thierno Diaw mu nekk doom ci sëñ Ahmadou Diaw Pakha sultaanu Arifin mu am magal goo xam ne nag chaque année da koy def moo waral tey SENactu 44 ñëw seet ko fii ci këram bu ko defee dañ koy nuyu rek di ko siyaar bu baax jox ko mu nuyoo. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen mbokk yi jullit yi mbokki taalibe bi yëpp ñu ngi leen nuyu ci seen tur ak seen sant te di leen gëm bu baax di leen sant di leen xamal ne fii dafa am ci waa ko sëñ Mat Jaw yi waa ko sëñ Mat Jaw Pakha fii ci Ndamaatu lu tolloog ay daayira yu fi ne yoo xam ne dañoo manqué woon dal di am bis bu ñu jàppal boo xam ne dañ koy santal sëñ Mat Jaw bi at ñëwee tey ci gannaaw bu ñu tabaski am juróom-benn fan def nañ ko juróom-ñaari yoon yoo xam ne yii juróom yoon yëpp fekk bu fi ndax man dama daa tukki daaw ak ren daal la ma fekk woon moo tax nag ñu sàkku rek ma xam le li waral cant gi dara lu dul jaamu yàlla rek ndax sant moom moo jiitu ci jaamu yàlla ndax suñu moom dafa wax ne leen sakkartum la aziidannakum te sëñ Tuubaa itam dafa wax ne bu ngeen bee sant rek ñu leen dolli noonu ko yàlla waxee sëñ Mat Jaw mi ñu sant itam sant gi cant gi sëñ Tuubaa ko moom ndax moom koo sant rek sëñ Tuubaa nga koy sant la ndax daa def ay bayit di ko def addi ak cant daa wax ne mi nii liman lahu muhibban ulfa adiyatu sukuri tulfa alfa adiyatu sukuri xaldat jidda fi sukri man yahdil wara mu jidda fi sukri man an sukri yi yakillu kullun wara ananda da yakillu daa wax ne cant gi bu bi def yëpp masoon di ko def suba ngoon itam daañu lotu ci la war ci sëñ bi ci cant kon kooku ku koy sant moom sant gi sëñ Tuubaa nga koy santal kon sëñ Tuubaa lañ koy santal rek foofu fii ci Ndamaatu ci Tuubaa ñu def ko nag juróom-ñaari yoon ci yoon ji fekk ma fi nag yow ma di ko yëgal taalibe bi yëpp ak bokk jullit yëpp ak bokk taalibe bi yëpp ñaa itam képp koo xam ne kii man nga fa yegg si ci cant gi nga def ko yow weesu jàng Alxuraan ak xasaayid rek ak sa jël julli ci yonent bi ak sant sëñ Tuubaa loolu rek la ñuy fay moom la ñuy yendoo si jënt moom la ñu fanaan ba set incha allah loolu rek la waaw bu ñu xëyee la ñuy tàmm nag bu ñu xëyee la ñuy tàmm lu jàng alxuraan rek ak jàng xasaayid yi kuréel yeeg yëpp suba lañ ko bu ñu xëyee lañ koy xëyee di ko yendoo ñu koy jàng alxuraan yi ak xasaayid yi moom la ñuy xëyee moom la ñuy yendoo bu guddee itam dañu fanaan jàng xasaayid ba set am na jàngkat yu bari yu ñu si war a jàng yàlla ñu di ko yëgal ñëpp rek di ko ñaanal ñëpp te am na benn waxtaan benn laaj boo xam ne ne woon nañ su ñëwee nañ ko laaj sëñ Thierno mooy diggante fasu Ngélémou bi nga xam ne fii lañ ko denc digganteem ak sëñ Ahmadou Diaw Pakha ndax ku ne xam ne fas wi fasu sëñ Touba la woon te bi mu génn àdduna fii lañ ko denc Ngélémou maanaam histoire boobu daal bëggoon nañ koo xam. waaw loolu moom xam naa day lu yàlla dogal ndax sëñ Ngélémou fii sëñ Daam Abdou Rahmane moo yoroon Ngélémou sëñ bi waroon daaram ne woon fii itam yàlla dogalee itam ñu àgg ñu dem ba sëñ Abdoulaye nekk fi dan ma liggéeyal sëñ Abdoulaye nag moo bis ba ñëw mu ne ma na nga wër fii ci Touba foo gis ba bëgg ko rek nga ñëw wax ma ko ma jox la ko nga jox ko sa waa kër baay bi ma xëyee mu ñëw fii di wër ba agsi fii fekk daal ñu natt ko waaye àll ab gott la dara kenn newu fi ma laaj ñu Ngélémou fii la ñu ko denc ma xam ne kon loolu daa bokk ci li sëñ Daam Abdou Rahmane seqoon na sëñ Mat Jaw sëñ Mat Jaw seqoon na wala sëñ Daam Abdou Rahmane ba bi ñu fi bàyyi ko sëñ Fall dafa wax nañ ko yóbbu sëñ Abdou Rahmane kon loolu moo waral ma itam Ngélémou googu moom ci man la bokkoon ci lañ ma joxoon waaye dama ko daal di jekkale woon sëñ Abdou Say mi nga xam moom taaw sëñ Daam Abdou Rahmane moom xalifa moom laa ko daal joxoon fa na ko kon ci dinaa la ko Ngélémou fukki kër la woon waaye yàlla dogal fukki kër yooyu yëpp jël si waat na ci waa kër gi ndax moom da koo dénkaane woon jox ko ab tali moo ko di ko sànq ba gone yi jënd ko yëpp waaye teewul daal moom Ngélémou daal moom yàlla na ci yemale daal wax naa ko it naka borom boo gis ne foofu lañ dañ ci Ngélémou xam naa bëgg naa ko lu mu ñëw jëlal lépp lu mu toll mu ne ko ñaari téeméeri kër yi juróom fukk fekk na boobu ñaari téeméeri kër yi juróom fukk kamb yi mooy juróom fukk kër yi xamu ko nag ci plan bi laa yoroon rek waaye gannaaw yi Abdoulaye xam ne ñaari téeméeri kër yi mooy sotti waaye juróom fukk kër yi moom mi ngi ci kamb bi muy jox goxal gi ci du sàkku sax guñ ko laaj sax moom moo jekki ba mu sopp rek wax ma ne boo xëyee rek xëyil xool ci dëkk bi foofu soxla nga ñëw wax ma ko loolu nag kon wala bi sëñ Daam sëñ ma jaamoon sëñ Daam te sëñ Daam itam yoroon sëñ Tuubaa Ngélémou ñu bañ denc ko fii daaram ne fi ñu séddee ma ko sëñ ma jaw lañu ko séddee rek ba tey loolu jëfi sëñ Tuubaa la ba tey loolu moom doon bëggoon naa xam tamit dañuy wax sëñ Ahmadou Diaw sultaanu Arifin
ci li ñu wax damay dégg ñu ne ñaari borom xam-xam yu bari bu naan ñëw sëñ bi moom la leen di boole mu leen di gàgganti digganteem ak sëñ Touba loo ñu ci mën a leeral. waaw dëgg la moom di diggam ak sëñ Touba moom yaatu na loolu wax na ndax xam-xam boobu moom moo ko ni sëñ bi waaye bi mu ñëwee itam daa topp sëñ bi defub tali bi rek waaw wax ko wala ko ataytu ko yaqut bal wara mutaxayiba min al ahli wal ataani xayra kan nasiya faaraqtu ahli kulluhum bika mumina wa alqaytu saa amnin ilayka nawasiya ولست أبالي بالبرايا جميعهم إذا خربوا والله إن كنت راضيا ويأخذ بجدلي بالمراد جميعه بكوني من أهل الله في الله سائيا وكوني إليه بتأدب واصلا وتليني قلبي بعدما كان خاسيا وتوصلني إن شئت في نصف ساعة لكونك في سدار في الأرض آليا وإلا فمهما شئت يأخذ بي يا أخي فإني مقيم بالإقامة راضيا وأمر إيالي كله قد تركته بأجل المربي بل نسيت الأهاليا وما حاقني أن الذي القلب مدة سوى ولها في قد كنت لاهيا ولكنه يفو وينسى عن المرأة ولكنه يفو ولكنه يفو وينسى ولكنه يفو ولكنه ينسي وينسى ولكنه يفو عن المرء إن أتى وينسى ولكنه يفو عن المرء إن أتى وينسى لنسي الجيب ما كان ماليا وتفديه من الروح والجسم سرمدا أراه مرادي وحده لمماتها ولو الله ما ساد الورى بهدوهم وكان ملهون إلى الله هاديا وساك الذي قد جاء ودين ميت فهيا شخصا في الأماكن ماشية وساك الذي قد جاء والعلم قائد مفجر ما قادوه عيونا جوارية من بعد هذا عمده الخلب مدة مراهي فيها قد أتم القوافية loolu ko jëkk dafa def ci ay bayit kon ko ko yow dikk naa yi mi ay xut bi def yëpp ñu wan it mooy bëgg àgg ci yàlla rek bokk ci ñoom yàlla itam loolu rek mooy li ma tax a jóg waaw topp ci yow loolu laa nekk moom ànd ko moom ba sëñ bi dem ci géej gi ba sëñ bi dem ñibbisi bi mu demee Jolof nag bi mu demee Gànnaar nag la ko wóolu foofee ci Gànnaar foofee loolu woo ngir ay naar yoo xam ne dañ fa ñëwoon di bëgg sol sëñ bi sëñ moom boobu mi ngi ci leneen waaw moom ko wóoloo ba mu ñëw itam moom mi ngi laa bind Maalikul Nuhaat fii ci saa la laa bind waaye sultaanul xaalifiin foofee ci Gànnaar googu la ko jëlee Gànnaar googu la jëlee sultaanul xaalifiin ndax sëñ bi da ko wax na ko ku la woo mu ne ko seen kàddu lañ dégg de fekk sëñ ma jow daa wax ne daa xëy di semblu ca pax gi ci get toog ci suuri sax yi gaa yi semb mu dégg sëñ bi ne nañ ma wóoli ma jow ci Gànnaar mu bàyyi leen foofa ñor sembe ñëw takk aw fasam dañu ko taxal yoon wi caasa mu daal ak caasa itam bu màggee it ba mu nuyoo sëñ bi sëñ bi def ko man jow ku la woo mu ne ko seen kàddu lañ dégg mu joxoñ ko ñooñu ne ko ñooñu moo tax mu wol ndax man damaa ne ci liggéey boo xam ne bu yónni dara di yónni te loolu moo saxal ma wala mënu ma ko boole rek di tontu ñoom li ma nekk li ma war a jaamu sama borom ak li ma liggéey war a liggéey yonent yi mënu ko boole dara te yow li ñuy laaj yaa taw fu mën ngeen tontu moo tax mu wol daal leen ko joxoñ ba mu demee joxoñ leen ba mu ko joxoñ ba mu demee itam bu nuyu ñoom naar yëpp kenn ku ne mu laaj la sa tur laaj la tax a jóg kenn ku ne mu tontuloo ba kenn ci ñoom na ko anta seex ndax yaay sëñ bi kon yaay sëñ bi mu ne ko déedéet ana xula moom man de as nguuram rek la ñu ne ko kon nag da nga dimbali woon sëñ bi adina seex mu ne waaw bu fekkee laaj sëñ bi rek moo ci des léegi rek mën nañ ko sakku waaw ñu ne ko loolu léegi daal suñu yite mooy safoonte moom rek waaw ba ma fa bàyyi nag bi ñëwee sëñ bi wax na ko ñoom day seen lañ doon laaj lépp dafa laa ne laajatuñ ko kenn ku ne la nga laaj daal xam nga ci leen lu bokk la nga laaj ba tax sàkku la ñu mais dañoo sàkku daal safonte yow gis la sëñ bi soog ko jox waxtu ba waxtu ba àggee nag maa nag ñu ñëw ñoom ñëpp dañoo fas yéene kaala jox sëñ bi kenn lañ naar yooyu dañuy jëbal sëñ bi muy wuldu day man mooy borom xam-xam yi nga xam ne ñooy wàllu yu itam ñoo njëkk a dox sëñ bi seen bopp ci loolu rek mooy sababu bi nga xamante ne jekk nañ ba tuuti nag te gan gi door a ñëw rek sëñ bi joxoñ ko nii na ko nii bi na nga ko am toog te xam ne daañu bari loolu waaye ku ñëw ci yow lañ lebal mu ne waaw man day lépp luñ bind ñu koy dem ci raw ñëpp waaye nag luñ bind rek la xam de te ñoom ñoom ñi mën nañ ma laaj loo waaye kenn bindu xama defe ne boo bëggee liggéey bi ma liggéey ko ni nga ko bëggee da nga may woon alu yi ma foofu ñaar yoon yëpp ndax loolu defe naa mooy tax ni nga bëgg liggéey bi ma defee ko ni nga ko bëggee sëñ bi ne ko wax nga dëgg daal ko joxoñ kees goo xam ne gi am ni doo nga fa ne waaye mu ne ko na nga fanaan ci ëtt ba jaaxaan timbu la dara tim mu dem fanaan fa moom képp jaaxaan dara timbu bu mu xëyee nag la ñëw xëy sëñ bi ne ko
waaw gis naa ñaari yoon yëpp gis naa mulk gis naa malakut waaw ba kew ba yàlla bind xalima te bindagul dara ba bis mi lem dënd bi kew bi yàlla bind xalima ba te bindagul dara ba bis mi lem dënd bi dara mu fi waaye Mbàkke dama bëggoon den waxtaan mu ne sëñ bi ne ko bisimilah mu ne ko damaa ragal lool day nga jox ma ko ci waxtu yi nga may liggéey bi jeex nga nangu sëñ bi ne ko déedéet man jaww bu sama doon asamaan dama def ngay jaww te balaa ki la jaar ci balaa ki la ñëw ci asamaan ci jaww lay jaar keroog loolu dafa ñaari bayit na ahmadu jawwun wa sayxu sama wal ardu taxtal jawwi la taxta sama dellu na ahmadu jawwun sayxu wal fardu sama wal ardu taxtal jawwi la taxta sama ba mu xëyee nag ba mu fanaanee ba ci ëllëgaat yi loolu la xëy si rek sëñ bi daal du yëg ba noppi daal di ko wax daal koy wax na ko ana sultaanul xaarifiin wa miqrafatul xaafiin sëñ bi muñ daal ka am tur boobu foofu la ko jëlee ndax sultaanul xaarifiin ji wa miqrafatul li waral mooy aarifiina billaahi mulk la ñëm te moom sëñ bi woon na ko mulk ak malakut kon moo waral sultaan kenn mënu ko toxal bi mu fi jóge gannaaw booyee ba mu fi jóge itam lu mos a bind rek xaala sultaanul xaarifiin lay wax wa miqrafatul xaafiin waaye loolu mu ngi ko jëlee ci alima foofu sëñ bi woon ba woon ko ñaari mbir yëpp moom ci foofu lu jëlee ci woowu waaw. jërëjëf sëñ Thierno ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci nangul bi ñu nangul waxtaan bi mu nekk loo xam ne du lu yomb mu mel ne ay waxtu yu néew ñoo des ci màggal gi lan ngay soññuwaat taalibe yi rek ak ñi nga xam ne taalibe yi nga xam ne dañoo nekk bitim réew di la seetaan. waaw cant gi nag moom moo di ko yow moom rek moo def lu ujaa sant moom itam sant ko la defoon muy am liggéeyam ak bëgg ko daala wax ne mahabbatul abdul xadimi wirdi wa huwa ala nasil arsi xayru wirdi mahabbatul abdul xadimi takfi sarran wa an jalbi xuyóorin takfi mahabbatul abdul xadimi tuuti barakatan min barakatil muti mahabbatul abdul xadimi janna tudxilu ahlaha min sin jinna moom bëgg sëñ Tuubaa ak liggéeyal ko ak jox ko ak sant ko rek loolu rek mënoon liggéey moo tax bii maa ngi sant taalibe bi nga xam ne li ñuy def sëñ Tuubaa lañ koy defal ndax moom sëñ Tuubaa la ko doon defal kon yéen koy def moom moom sëñ Tuubaa ko moom ba bayoon na ko ba loolu waxoon sëñ Tuubaa waaw wa ini jaaltul yow moo barakatu ko hiyal marju wa marlaatu ko hiyal manhu jamii'a ma malakatu yadi milka majaas ala yadayka karimatayni maalikatayni milka aqiqa loolu la waxoon sëñ Tuubaa lu moom mooti lu rek yaa ko moom kon kooku lu ko waay defal sëñ Tuubaa koy defal ñu may ñu ci sant bu baax te di leen ci gërëm te di leen ñaax ci ngeen gën cee farlu rek te li ci waay bëgg rek mën na ko am ndax jàng alxuraan ak xasaayid sëñ Tuubaa moom ak sant sëñ Tuubaa moom lépp mën la ci jógee waaw kon nag ñëpp farlu te xam ne rek liggéey bi ay liggéey daal la bokk na ci liggéey yi nga xam ne liggéey sëñ Tuubaa ñu koy liggéeyal allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim